wasax lu ko yu tek fukki fan mbok yi may deglu dama bëgg ngeen taxaw ak man ngeen analyse situation bi situation bi lu doy war liko toxa doy war moy tapale ak satch ak borom kuy oté né borom xam xam la mo ñuy jité ta doful sax ku mus la jël ay nit yu ko galan koor wër ko nombo xolatuñu lu bax xolatuñu lu bon liñ bëgg rek moy jël Sénégal mettre ko à genoux ba paré liñ satch ñu jël ko denc ko rawalé ko demal ci ministère du Sénégal directeur général de l'équipement ñu lent directeur de l'administration générale et de l'équipement ñu lent oyé dage ñu gëna doy war Sénégal surfacturation lañuy dundé depuis ci jamono Senghor Blé ni dage di satché dafa xawa doy war surtout bu andé ak ministre muy secrétaire of state bo xamné satché kat la ko mo moy manam di accountant of the secretary of this deklu len mam wax len ni ñuy satché ak ci jamono Senghor lañ ko commencé ba légui dañuy créer ay poste fictif mom moy ay poste yo xamné danaka amul dagal len ay salaire diko fayé ku jaarale ko ci sen ay nit Sénégal gis nañ ko suñ bëggé tabax sen kër ndey wala sen kër bay dañuy créer ay factures fictives ci ay projets existants mom manam réew Italie né warna bënn ñaar fukki tane ak juroom ñaar ci gox bu melni Fatick ñu jël ay facture ci benn kër go xamné ñu koy tabax Tiwawone wala ñu koy tabax Mbour wala ñu koy tabax Malem Odar ñu né ci projet Fatick bi lañ koy imputer tabax fa seen kër ndey wala ñu tabax fa seen kër bay wala ñu jël jigéen sax may lan ko bu ñëw seen bureau yi sétti lan amuñ dara luñ la jox ñu jël ay bon essence lu wara mukk ci téméri bon essence bu ci nekk valeur bi nekk 4500 wala 3000 ñu ne la yóbbaal sëri cee ngi noonu muy lu wara mukk 150000 francs nga ne ko dab sa poche taxaw ci gas station yi jox ko apprenté ñu jaayal la ko nga yóbbu ministère yi comme dañuy faral di def ay get together ni ko anglais di ooye mooy des rendez vous d'affaires organiser dîné wala benn party wala benn réception comme ni ko tubaab di waxe bernde ni ko olof di waxe ñu jël ay compagnie yoo xam ne existé wuñ sax ñu jox leen catering bi mooy maanaam ñi war a teral gan yi toggal leen defal leen loolu jël genn wàllu xaalis bi yëpp dabañaane ko tappale ko dugal ko seen poche ca beneen anam ba nag ñu jël ay facture fictive dugal ko ci ay ranch yu meloon ni ay ranch filfili xaw ma yenn supérette ñoo am Dakar fi mu nekk nii dugal ko fa jël li ñuy jël pour ne ci réception bi la dem te mu ngi dem seen kër jabar yeeg seen kër coro yu bon yeeg seen kër caga ji ak li ñuy yóbbul seen kër sëriñ yi di leen ko dundal muy lu garaw Sénégal mission sooy dem ne ànd nga ak sa comptable général ànd nga ak sa conseiller technique ànd nga ak nangam lima ba sa xol sa dëkk te bii ñu ngi ko jël def ko ci sa ay turu goro ci nga leen utale sax visa ambassade États-Unis wala ambassade Italie parce que yaa ngi leen déposer ay dossier fictif jox leen passeport de service wala passeport sax diplomatique la prolifération des passeports diplomatiques au Sénégal dafa doy war on en a fabriqué une quantité industrielle volumineuse boo xam ne kenn xamul sax fan lañ ko dugal jox ko sëriñ yi doomu sëriñ yi xaritu sëriñ yi caga ju bon ci niis yi gerkat yi fenkat yi nga xam ne Sénégal lu doy war la ñu mëmbasa rek dugg ci domaine santé ñaanal yàlla bobul tatanoo si Mbour war a doon Dakar l'hôpital yi Mbour soo demee mercure chrome amuñu ko amuñu huitième amuñu lal bu baax da ngay ñëw toog jënd sa ticket fay ko ba pare stethoscope bu baax sax man mii dem naa vacance Sénégal
j'étais mieux équipé que l'hôpital de Bourg. Nous avons un stéthoscope Bob électronique, nous avons un glucomètre électronique, nous avons une balance, nous avons une scale pour du PCO, nous avons un scale de son nom et nous avons un scale de son nom. Sur ma valise, nous avons un équipement de l'hôpital. Nous avons un madame ci hôpital bu ñu oyé bari do valera suma bori keur la ciotu len la telen dafa ben enquête bu ndaw melni kuy ñew pour may len c'était désolant duma ci wax sax nga xalat nak ka febrer ci ziguin chor dem hôpital ziguin chor wala hôpital kaolack morgue yi sax amuñu climatiseur bu mëna sédel sen néw yi pour ñu denc len dañuy opérer nit ba ci yag ci dig opération bi groupe électrogène bi coupé nit ki ñu faat ko amul ben examen de sang da ngay fièvre rek ñew ñu ne ci bureau ko jor rek ba la ñoo def analyse de sang bu performatio solen lañ la ay drips non manam dugal la ay solution intraveineuse te yalla buñ la jox solution glucose effect ñane ki diabétique nga dugg dans un coma direct parce que ce taux de sucre day jogé lu wara mu ci 2 points dugg ci wala romu 16 points nga faatu fassasa ñaat nit lañ ray Sénégal ci yu ñak fay li yoy suma mbokk yi may déglu Sénégal université de Dakar daf doon génné les meilleurs médecins de l'Afrique suma papa technicien de santé la woon Souleymane Bou nako yalla yërem dafa liggéey ci walu ki dem jàngé ji frère du monde bu nekkoon bobu jula suñu ñew ci docteur yi ñëk fat Sénégal ci lañ bokk wa tribal mom ak ay docteur yu melni ay Auguste Ndour ay Babacar Seye xam nañ leen nasaran ci sax dañ daan wax ñu teggi waxi nasaran ci tek ko fele pat mu ko gën amna ci ku ci oyé Maguette Sen mu wa Kaolack ñi may déglu ci radio bi dëkk Gambie ak gox yu ñu mel xam nañ limay wax ak wa Sénégal. C'était des médecins et des techniciens de santé hyper performants. Mais balangamuna def ben recherche da ngay am instrument. Tay bo done jël ci nax sax di nga am xana bisturi yow koy disséquer pour xoti yaram bi pour mun ci def analyse pour guenné ben lu concret ci laboratoire bo mais amul. Comme bi doxul. Wergu yaram bi doxul. L'école yi doxul xalé ya ngi wañi am année blanche janguñu walu dox Sénégal xana pecc mi ciagatu gi ak sacc gi ak siborok di woy sama serignek di woy sama nangam ak Sénégal nañ delo sen bop ci yalla tan am fayda ñom ak Gambie gis nga ku lu mën ta jëriñ tara ci aduna bi ñu nek su lu diggé al-akhirah rek ñatt nga fayda dama dégg sànq docteur Adrien Diokh ak yeneen borom xam-xam ko ci mel ni Souleymane Jules suma naataango ñu wax lu am solo nit da ngay jël sa bopp bi nga def ko ci fayda parce que dañ bokk ci diine boo xamee ne diine bi moo ñu am loo fayda dama koy wax ci suma wax bu nekk yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne na fatimatu doomam ak Ousama doomi sepp mu leen yeen ñaar amul kenn ku ma leen gëna bokk mais na ngeen rus ëlëk ci al-akhirah kenn ñëw fa di indi jëfëm ci baax ñeen ñëw naan ma ak yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ñoo bokk na ngeen ko rus ndegem gën di mindef sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mo wax ju orma ji wax ju rafet ji naka ñun ñi nga xamé ne ay nit yu ordinaire rek la Sidna Omar radiyallahu ta'ala anhu ba domam je Abdullah ibn Omar defé lu mort def tegg yoon daf ko tegg dumul ko dum yu metti ba nit ñu ne ko Omar xana da nga bëgg rek ki mo lan dina ko dum ba suñ dello ëlëk yowmal xiyam wala su fi joggé dem yowmal xiyam bu dajé yonnati bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ne ko sa waji ma ngi ko fa bay mu doxal deug ci ko suuf Sénégal nañ am jom te am fayda këru diine yi ñëpp lañ ko jagalel di leen ko wax ndax yéen yéen ñu yëlif ci diine
te d'accord nañu and ak yeen nax té sen mam moko jëflanté won ak suñu ay mam sen baye jëflanté ko suñu ay baye ñun ñu jëflanté ko ak yeen ta fasiné ko jëflanté ak sen ay dom war fi nek ila yomi dini abadan pour dund ci dund ku sel ku tay yalla ñu yalla may ñu mëna tan sen njabot ño xamné mëna leena roy lañ leen jangal xalé yi te jangal njabot ci bala ngeen leen di bayyi deutu adina ñu fi nek di arnaqué nit ñi di nax nit ñi dem ba sa talibé mënutulo ko jité suñu liqamé mu gën la mokal alcorane gën la mokal ay beet gën la mokal ay hadith li mo am sénégal tay ñi nga yanu ay pic ay pel ay pioche ñi nga nan dañuy duri ay marteau ñi ay basoka ku nek top adina bi di loubal ala li nit ñi di tumurankel nit ñi di nax ci nit ñi ci lo xamné ma li forol na nit ñi am fayda ku bañ ñu questioner la ci sa gestion bu jël responsabilité ku bañ ñu tek tekal la bu jitu sayyidina umar radiyallahu ta'ala anhu dafa taxaw ci minbar ne ba'da auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum ya umar mu'minin ama ba'da ayyuhan nas ndaw ci waji jox ne ko do ko fi eggal ñu tang ñi jox bu ko genn sa lay jaasi dag takale bopam ba batam ba mu leen dalal and leen ko dal tek ko ci atem ku mag ge on sayyidina umar radiyallahu ta'ala anhu umar amul mu'minin on ko lan la on ko ñun de do wacc min bar ni mukk ta waxlo ñu lutax nga so ñun ñepp ñu ma ñu dem xara ji ba pare ñew ci mang gi ñun ñepp ñu am ku ci nekk ben xaftan yo nga sol ñaar sayyidina umar wacc bopi alhamdullilah ci souf donc ba ma doon junju diko tuddu ci jikko wa law do ma ciop man suma baye bañ seddelé ci mang ga man ma amone xaftan mu am ma xamné ben touti né suma baye ma jox ko bi ci bes wajina alhamdulillah rabbil alamin né ko ya amirul mu'minun djegal ma wala ko yow man ma la wara djeglu te man ma la wara gërem ndax satan nga suma dar ci mbolo xidna sax amna ñu ko doon xalaat donc nga xamné ñu questioner li ngay def wala ñu lijeenti sa gestion du lo xamné dafa bon niñ baye xel bu baax Abdoulaye Wade dafa setti barki demb ay njitu diine ma deglu ci julit yi wax ba pare ma deglu la ko chrétien ba ka nga xamé ni ci lawasil lay atté tontu ko tontu ba rafet djub direct and xam xam bi may julli ma ñaanal suma ay mbokki julit waxtu dama wuss talibé du sab dak du sab tiam gënoko dafa fekk rek ne dafa la wala wolu nga mën ko jangal beet ndax te escalera rek buy eggal ci yalla lool moy tarikh ku nek mourid nga lañu roy ci mak ñu bax ni chamat bamba de mustalek deureum kenn mustador kenn mart Cheikh al-Islam Cheikh Ibrahim Niass Moustadour ken martu mustalek alalu ken Mamadou mustalek alalu ken Serigne Boukounta Diassane musuko lek zalika nonu ñuy dem ba fanan fi di wax Cheikh Mansour mustalek khalisu ken ñu nga ci sen daaka ga oddo sen seri wex la terex la yu mel ñu armal di wacc alcorane la ilaha illallah di ak salatul fatiha li ma uqliqa li jolli